Man dal yakarna ni man 217 bi mu ngi toj deuk bi waaw bi bo xolé kuna da nga yakarna 217 la mais du 217 bi pakistan la bi mo saxo parce que ñi kay ñaw bari wul mais ñun lañ koy liggéey fi quoi waaw bi dal yene na ci sama bob bu may dem mom dama koy abiyé rek ma dem ci kuna kay mi ci salon bi parce que fi des fois amna client yo xamanteni fi la leen di recevoir quoi parce que des fois ci souf day xawa xat amna client yo xamanteni comme dañu ñëwando yalla machallah dal te ku ñëw dinañ waxtaan ak yow niñu wara waxtaané ak yow waaw secrétaire baangi fi ku ñëw dina la dalal waxtaan ak yow mais parfois ñaw yi dina bari bari bo xamné day jump ba ñëw ñëpp sa dogu mëna paré mais lan mo tax yeen client yi duñu comprendre lolu waaw xam tamit dafa miti nit jox la ñawam yaakar ci yow war ka sol ñëw ngeen ka ñaw bi paré wol dafa miti trop mais aussi tamit nañ xamné si teer bi la gëna miti parce que teer ku sañon kuñ jox ñaw tay bu sañon da kay ñaw mu jégué fi mais des fois nak lu ñu bëggëndo des fois day am tolof tolof man ci ñak balak maram ay sa durik mam sadio mam sawalu mbakki mi ci naawel demat falum nar bi ran jébé ciangaay da bi mam seen pun jaay way yen say ñu lay gënal wante yen say xéss lay gënal lolu neex na ba paré mom mi way jigen day ñuul ba mu xéss li ma gisseti fum toni dafa melni lukina samay bon ndax fum toni tokku tay bass la def te day briyé fo tolu diko gis li moy lan wa li til la ñu jël ko ñaw ko tokku tay bass rek ut ben garantie rek tek ci tay bi quoi bo xolé coupe bi ci kaw comme forme tay soutien la quoi am coupe bi de sujet dañ koy coupe dal bi mom coupe bi moy l'essentiel bi quoi comme neex na ba paré ndax fum toni te plateau dafa ala doobe ndax ki tokku tay bass la def sa tay bass baxna torop wa jigéen ñi dañu yaakaaroon ni fum toni ñom rek ñom momé xew bi way goor ñi dédo bu len dem len wax na rek ñom ci lañ bokku wa ñun feb lañ mané yépp lañuy ñaw lepp lañuy ñaw lepp lañuy ñaw lo xalaal rek lañ koy ñaw parce que goor ñi aussi ci monde bi lañ bok wa man nakay blu mu so li lan la man li titel na ma sax wa yeneen yaakaar yeen jigéen ñi rek yeen bëggalu rafet goor ñi aussi dañu bëggalu rafet li mu sol ni mom moy lan li dal mu ngi bombardé kër gi fum toni les 3 pièces à bout blanc xam nga lay ñawtu 3 pièces yu reuy légui dañuy ñaw 3 pièces près du corps quoi
waaw li boko xolé rek du déranger ki ko sol té bi dina nice dal ah bon mom sañtam ba ah ba tay bi 217 la rek xam boy dessin da nga wara xol ben affaire nga expiré aussi quoi parce que luñu dessin rek amna luñu xol ba expiré aussi quoi bi forme jir lañu jël rek xaw ci satia toté rek xol luñu de créer quoi mu nek jup ci rentain mass manam ci ko gatal yay xol dessin bu la neex rek nga tap ko ci waaw ma xol dessin bu ma neex rek ma door ko ci couleur ni nak da ngay xol couleur bi ni rek nga xol tissu bi xol couleur yo ci wara mëna tek waaw ñun dañuy xol tissu bi rek xam couleur yi ci wara dem déjà quoi waaw da fum toni lima gis yem na ma toram ndax couleur yi nga boré déjà rek dafa rafet bu la bëng may daanel ma gis doko taybaasi bo mom daf ma xam lo mais ba su xalé goor yi tamit lolu benen bi la comme bo gisé da nga yakane ñaw jigen da nga mëne way naka té ñaw goor tamit ci nga mëne ñun yépp lañuy ñaw li dafa nekk lo xamanté préparé ñuko sax